asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñuy soññe rek ba tey ci ñuy aimer di partager mu gën a yaatu. ku mën a abonné it nga abonné ci chaîne bi. bu ko defee ñu ñëw ci suñu waxtaan ba lañu cee àgg it nag bàyyi leen ngeen déglu kàddu yi mu soog a ñëw ci faram fànce gi. ba ñuy xeex am na ci yoo xam ne dañ ko daan def ci peut-être sax doo ko revendiquer li may wax ni je parle à la télé. Dakar politique yi moom liñ foogul dañ ko xaajoon ñett waa APR waa AFP ak waa PS. AFP Mbaye Dione moo leen fa toogaloon, waa PS Barthélémy Dias, APR man ku ci nekk fi nga fort tu vas te charger de que contestation bi yaa koy assurer. C'est ce qui expliquait le 23 juin. Avant le 23 juin boo toogee toog dégg Pikine mi ngi tàkk dégg Yëmbal mi ngi tàkk. feneen mi ngi tàkk. donc tey yow da nga jël responsabilité ne. non kas yi amoon tàkk-tàkk yi amoon yéen a ko organisé. déedéet da nga jël responsabilité boobu tey. non jëluma boobu. que dëkk ba muy tàkk yéen a ko doon taal. li ma lay wax c'est tout juste parce que. nit ñi wàcc 18 heures mënuñu ñibbi seen kër ba 4 heures du matin. bu ma dégloo ma expliqué gis nga boo ma dégloo ku ci nekk dañuy wax rek pour njëriñ am ci li may wax ni day tax suba keneen du jóg daan ni waaw maa defoon lii maa defoon lale wala bëgg affaire bi dem fii sama xarit Lamine ba egg. mbokk yi kooku ngeen dégg muy wax miin ngeen baatam Mame Mbaye Niang la tudd. li ma regretté rek mooy aucun professionnalisme. xaw ma nag ndax boobaak léegi soppiku na am déet waaye journaliste bi koy laaj bàyyiw ko mu dem ba fi kàddoom war a yam njëriñ feeñ ci ñépp. dafay dugg di wax ba la ñu bëgg a xam sax mën na am waxuñu ko. Mame Mbaye Niang def nag loolu tubaab di wax aveu de taille mooy nangu na nekkoon ñoom laata Macky Sall di ñëw ñoo doon rajaxe réew mi moom APR ak AFP ak PS nee na ñoom ñoo doon rajaxe réew mi boobu PDS moo nekk ci nguur gi. ku def lu mel noonu nag mën koo nettali di ree waroon nga xam ni saa yoo defee na ñooña ni ngeen defoon jàkkaarloo ki nit saa yu ngeen ko defee wër na am ñu taxaw jëflanteeg yéen na ñooña defoon ba ngeen jàmmaarloog ñoom war ngeen a gëm ni yéen bu ngeen ca àggee di ko def dees na jëflanteeg yéen. ku foog ni l'histoire ne peut pas se répéter wóolu nga pexe yoo xam ni yi doyul. lii ku ci jaar war nga xam ni jalgati xàqu gor ni mu tiise war nga ko xam. jalgati xàqu gor jalgati gi ñu jalgati woon seeni xàq moo tax ngeen def ñetti groupe dégg nga ñiy féete fee ngeen di taal réew mi ngeen doon def yaa ko wax nag waxuma ko. war ngaa xam tamit ne nooteel dana dem ci sës boo xam ni foo xam ni dootu ko mën a weesu. nooteel ay gor ku weddi nag dangay laaj Firawna laaj Namrod gën a jege nga laaj Hitler ak Staline ak Mussolini nga laaj Pol Pot ak yeneeni dof yoo xam ne ñi ngi fii lañu nekkoon ci Afrique ci ginnaaw indépendance ba ci guddi yii di noot ay nit ci seen teeyu bakkan. kon defe naa ne vidéo boobu yéen ñi ko dégg di ngeen ko mën a faram fànceel seen bopp. démb am na suma benn xarit boo xam ne bii ci njàqare la nekk
ci tiis la nekk ak xol bu metti mu yónnee ma message mi ngi ci sama téléphone ci WhatsApp ni ma man dey Ousmane Sonko musuma ko gis waaye keroog ba ma déggee ñu ne def nañ ko la ko def yëg naa ci xaal bu metti may sàkku ci yow segam yàlla dogal na sa kàddu mi ngi am fu muy àgg te xëy na njiitum réew mi dana ko dégg nga ñaan ko ci njekk comme nee na moom ci njekk lay maye. nga ñaan ko rek comme ñëpp man nag yaakaaruma ne am naa boobu bayre am naa boobu cër kon loolu laay jëkk a wax bi ci topp nag mooy Macky Sall moom mënul am ma koy wax message yu yërmande ak ndimbal ak di ko tinu ci kenn mënu ko am loolu du ko am ci kaw suuf incha allah li tax may li feeg maa ngi ànd ak sama xel saa yu ma ko defee daal jàppale ne damaa dof su boobaa ngeen wax ak samay mbokk ñu wutal ma fu ñu ma yóbbu ndax nit man suñu bokkul ay principe bokkuñu ay croyance bokkuñu ay sensibilité duma am soxla ci moom nit ku koy fonk danga koy fonkee pas nit gi mu doon waaye danga koy fonkee nite loolu nga koy fonkee Ousmane Sonko nag li ma koy wax yàlla de suñu borom tabaraka wa taala moo xam ki gën ci jaam ñi ak nan la gënantee ki moroomam waaye sañ naa wax nag ni ndax dafa gën Seydina Ousmane radiyallahu anhu ma nga xam ni Sëriñ Tuubaa ngi wax naan wa min karamatihi an xaasaruhu tamun yawman ala daari zulman wa huwa sabbaaru ndok ba muy turandoom sax moom faf nee na bokk na ci kéemtaanam ci karaamaam ci tedd ngaam nee na noon yi gaw ko 40 fan ak juróom-ñeent zulman ci kaw tooñ wa huwa sabbaaru fekk muy muñ ndax dafa gën kooku keroog ba ñu ko faatee mu waxaat wa min karamatihi an saala min damihi ala alkitaabi layaadun fihi inzaaru mooy fa sa yakfikahum allahu wa huwa samiu al alim nee na am benn aaya alquran boo xam ne deret ja dafa wal jaar ca suufu aaya ba yàlla suñu borom di wax naan na nga doyloo yàlla moom fekke na xam na dégg na gis na est-ce que moo gën Omar ibn al-Khattab mi nga xam ni Abu Lu'lu'a ñu koy wax Fayruuz da ko jam fekk mu taxaw ci minbar ndax dafa gën Aliyun ibn Abi Talib radiyallahu anhu mi Abdurrahman ibn Muljam bojj paaka moom itam mu dem wuy ci boroomam ndax dafa gën Gandhi ndax dafa gën Martin Luther King boroom I have a dream ndax dafa gën Sankara ndax dafa gën Mandela mi nga xam ni 20 fukki at ak juróom lañu wax wala juróom-ñaar yu mu tëdd kaso ndax Ousmane Sonko dafa gën xale yii dee 30 wala 40 fukk ngir patrie bi ngir cause bii nga xam ni mooy cause Ousmane Sonko ngir jëmmam ñu ci bare kon li ma koy wax mooy la ma doon wax Momar Talla Gueye muñ te gore muñ te gore bés bu ne ma wax ko xëy na mën naa am moos su ma nekkoon seen place du ma mën li ñu mën waaye nag mënumaa wax lu dul lu baax jëme leen ko mooy na ngeen muñ na ngeen grand ndax nag
amuleen droit di wone ay signe de faiblesse yoo xam ne day tax ay noon di ree déedéet grandeur rek. nit bu lay jéem a damm di la jéem a toroxal doo ko jox occasion boo xam ne bii day am lu mu la mën a reetaane déedéet. man de su ma nekkoon ci lu tax bay am na teg yoon duma ñaan liberté provisoire duma ñaan leneen lu koy yombal déedéet. su fekkee maa tooñ danaa fa toog sàmm sama ngor ba tooñ googa yoon fayu ko ci sama jëmm. su fekkee ne tooñu ma des ak yàlla ndax nag ay tooñkat ñoom boo jàmmarloog ñoom yàlla ngay féeteel. kon bu leen ñaan dara. la xaadim rasul doon wax naan katabtu fil bahri anni laa amuddu yaddi ila nasara abidil ma'i wa tiini. nee na bind naa bëgg naa yéene naa dogu naa ci nii biir géej gii ma nekk duma tàllal sama loxo di ko jëme ci nasaraan yi. kon ñu ngi daaneele suñu kàddu ci poste bi nga xam ni moom la ñu def démb. Seul le décret divin est décret. Seule la justice divine est justice. Seul le pouvoir divin est pouvoir. Seule la force divine est force. Seul le vouloir divin se réalise. Tout le reste est éphémère. Restons alors zen et concentrés. L'essentiel nous attend dans l'avenir proche ou lointain. mooy lan ci wolof mooy dogalub yàlla rek mooy dogal nag. atteb yàlla dong mooy atte nag. kàttanug yàlla dong nag nguurug yàlla mooy nguur. dooleeb yàlla dong it mooy doole. te nag nammeelub suñu borom dong mooy li mën a nekk leneen lu dul loolu diir bu gàtt lay am. kon nag nañu dal nañu muñ waaye nañu concentré ci li am njëriñ. ndax nag loolu ñu wax essentiel li ëpp njëriñ mi ngi ci kanam. muy jege wala muy xaw a jege wala mu sori loolu yàlla xam. ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.